أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. وعذن في الناس بالعج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. sadaqallahul azim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk jullit yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax tey baal àq ñëpp di baal àq ñëpp tey jéggalu ñëpp di jéggal ñëpp di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala boo ñu jéggal. mel ni ñëwaan nañ ci jotaay bi nga xam ne baaxoon nañ ko amal ajuma ju nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Mouhamed Gueye. tey nag ñoo fas yéene waxtaanee ponk bi nga xam ne daa bokk ci ponk lislaam yi mooy aj mag. mbokk yi xam ngeen na jamono ji képp ki ab jullit sa xel mépp mi ngi ci néeg bi tedd boobu baytul haram. moo tax tey ñoo fas yéene waxtaanee manaafiul xaj mooy njariñ yi nga xam ne aj mag am na ko. xam nga ne mbokk yi aj mag nag njariñ yi nga xam ne am na ko kenn ku ne xam nga ne mbokk yi fan yi xel yépp mi ngi nekk ci barab bi nga xam ne mooy ndey mbooleem jàkka yi ne ci kaw suuf. ndax jàkka joo dugg ci kaw àddina fa nga jublu mooy foofa mooy jàkka ji nga xam ne moom la njëkk taxawal suñu borom ci kaw suuf. mbokk yi xam ngeen aj Makk bokk na ci ponk lislaam ndax suñu borom moo ko farataal ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ndax suñu borom moo ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil aalamiin fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu ibrahim wa man daxalahu kaana aamina wa lillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa'a ilayhi sabiila wa man kafara fa inna allaha ganiyyun anil aalamiin. kon gis ne kon suñu borom moo ko farataal ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne ni sag wér mate na ko, sa wërsëg mate ko, sa kattan mate ko, kon dem ci néeg boobu faratala ci yow. kon mbokk yi aj Makka moom lenn xel dugg ci. boo xoolee ni ñu koy defee rek nga xam ne lii moom lenn xel dugg ci. lépp njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko. lim la mboo ci ay njëriñ nag ak i maslaa buñ ko doon lim du jeex. ci solo boo xam ne nii saa yu tabbi rek yi nga xam ne mi ngi ci biir jullit ñi day yëngatu, day mel ni day am jàppaloo gum jàppaloo ak barab ba. saa boo déggee sa mbokk di la tàggu wala dem ci barab boobu wala sax nga yëg koo xam ne nii war na faa dem, wala sax aj commencé bañ tàmbalee di wax labbayka allahumma moo xam yaa ngi ci barab boobu di ko wax, wala sax demagoo yaa ngi ko seetaan ci télévision yi, wala sax yaa ngi dugg ci rajo yi, sa rongoñ sax mën naa tuuru ngir cofeel goo am ci barab boobu. waaye doon ñaan koo xam ne ni kat sunu boroom moo ko nanguwul sunu maam Ibrahim alayhi salaam. ndax da ko waxoon maa ngi lay ñaan xol lenn ci nit ñi di am cofeel ci gu mat ci barab boobee. faj al afidatam minan naas taxawi ilayhim. waxul lépp nit ñi waaye minan naas la wax, ndax am na ci ñoo xam ne waxtu woowu du njëkk sax dara xew na, benn ñu doon ay jullit seen xol faatu, wala sax duñu ay jullit. kon li am solo ñu xam njëriñ ñi nga xam ne aj Makka am na ko ak jubluwaay bi. bokk na ci nag jubluwaay bi mooy wéetal yàlla, wéral aju ci yàlla. su ma nee wéral aju ci yàlla na sa xol aju ci yàlla, ndax boo eggee kaddu gi nga njëkk jëkkati te mbooloo mépp andi ko jëkkati kaddu goo xam ne kaddu tawxiid la. moo tax Jaabir ibnu Abdullah ba mu nettali aju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne dañoo dem ba mu yàgg daal njokkati baatub tawxiid summa rafaxa kalimata tawxiid
loolu képp koo xam ne yaa ngi dund dara ci tawhid wala nga mos dara ci neexi tawhid moo xam nga bokk ci groupe ba koy wax wala sax bokkoo ci yaa ngi toog di seetaan ci télévision yi wala yaa ngi déglu ci rajo yi kaddu gu rëy la kaddu goo xam ne nii muy labbayka allahumma labbayka yaa ngi dàq ci biir ne yàlla kat du am ku muy bokk ci nguuram gi di bind wala muy bokk ak moom nguuram gi ci jëf wala ku ñu war a ànd ak ci nguuram gi war koo jaamu yaa ngi koy wax naan suñu borom man de wuusi naa la kaddu gi nga ma waxoon dégg naa ko suñu borom tey yaa ma wërsëgale yaa ma taw feexal tey maa bokk ci nga xam ne tey wuusi na la labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika lak maa ngi lay wuyu di la seedal amoo sareek amoo koo xam dafa ànd ak yow di jëfandoo ak yow di yëkkatindoo ak yow tegandoo ak yow amul la sharika lak maa ngi nangu it innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak maa ngi nangu mbooleem lu di ak cant xéwal maa ngi nangu lii di ak nguur sa loxo dong la nekk ci loxo keneen ku dul yow nguur gu mu mën a yor lu mu yàgg-yàgg doon téeméer at la mën na am sax benn bis ñëw rek mu ñàkk nguur gu mu faatu wala mu ñàkk kon de war na kon nguur daal yow dong yaa boroom nguur di mañal mulku al yawma lillahi waahidil qahaar teewut nag may na ci tuuti ndax suñu borom moo ne wallaahu yu'ti mulkahu man yasaa kon ndax nga yàlla di am ndende saxal nga itam aw tagg ak yëkkati ko lool ci loxoom dong la nekk moom dong moo yelloo jamono boo xamee ne ñu yëkkati kàddu googu ci ngay am connexion bu rëy si dëgg sa borom xam ne mbokk yi jamono boobu saison la boo xam ne nii saison bu yéeme la boo xam ne nii nga am connexion bu rëy si dëgg ak suñu borom surtout nag bu fekkee ne waa ji afa muy dem it foofa barab boobu dëggati kàddu googu fekkoon na muy dund tawhid kon loolu dana neex lool ci moom ci biir buñ dee dox safa ak marwa nag ñu fàttali jullit bi aajo gu rëy gum aajo yàlla mi ko bind mi ngi koy fàttali it ku ànd ak yàlla ànd ak yow loolu ma ngay feeñee ci xisatu bi nga xam ne mooy xisatu Aajara bi ko sunu maam Ibrahima andee Makka ci ndigalul yàlla bàyyi ko ci xur woo xam ne bàyyi ko ak ndox wala sax lam ko bàyyi ci ndox doon loo xam ne ni doy na ko man gannaaw bi mu demee nag Aajara na ko kon yu bàyyil sunu Ibrahima ci tawxiid ja ci wóolu yàlla ga mbayam na ko gestu ko ne ko xanaa yàlla lay bàyyil soxna sa moom it yaru gum yaru ci tawhid baat boobu rëy lool ci moom mu ne ko isan laa yu bàyyi xoona ki nu bàyyil de man xam naa duñu sànk lu am solo la mbokk yi dénkaane dénk yàlla bokku la ngay dénkaane dénk mbindeef foofu dana am benn xista gàtt bu ñu fi nettali boo xam ne ni day junj rek dénk yàlla rek moo wóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci banu Israil amoon na fa ñaar ñoo xam ne kenn ki daa aajoo morom ja ñëw ne ko dama bëgg nga lebal ma junni diinaar fekk boobu ñu ngi taxaw ak tefes ku ko ne ko bala ma la ko lebal da nga andi ko la seede ab sahid kaleb na ko kafa billahi sahida yàlla doon seede mu ne ko andi kafil mu ne ko kafa billahi kafila kooku ne ko kat gannaaw ba dalan ko ci yàlla wala ne moom dong moo doy seede gannaaw ba dalan ko ci yàlla wala moom dong moo doy seede maa ngi la koy lebal ngir jëm yàlla ndax yàlla moom ko tudd yàlla moom dong laa gëm yàlla moom dong moo nekk sama xol daal koy jox xaalis ba joxante benn mawxit benn rendez-vous boo xam ne ni bu jotee ca la ko waaji war a fay xaalis ba waaye nag amul seede boo xam ne nit la amul kuy gàddu mbir mi koo xam ne nit la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëm joojee ba mu demee faj aajam ba mu jeex mu am yéene jël gaal war a fekk si mbokk moomu ndax heure bi mu ko waxoon pour mu fay sa ko xaalisam boobu jot na waa ji dem ci tefes gi pour di fa xaal gaal gu ñëw goo xam ne dañ ci mën a dugg dem yóbbul ko xaalisam boobu waa ji bu mu tefes gi fekk fi genn gaal te fonk na lii di kàddoom te it xelam nekk na ci la nga xam ne moom la ko jëm jooju wóolu woon te mooy ba mu delloo ci yàlla rek mu nangu ko delloo mbir yëpp ci yàlla daal di wax yàlla moom jëmm ji ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nettali de daal di wax yàlla ne ko bis sàngam de taxawoon naa ak jëmm sàngam mu may lebal nangam mu laaj ma kuy seede mën na ko yow yàlla yaay suñ seede mu laaj ma kafil mën na ko yàlla mooy kafil
tey ñëw naa fekk mu fi benn gaal waaye nag bu tax ma ñibbi mukk di yóbbaale waat xaalis bi daal di jël aw dénk daal di koy yet jël xaalis ba dugal ci dénk ko daal di koy booleeg ak bataaxel daal di koy tëj sànni ko ci ndox ma daal dem yoonam ne yàlla lii kat jëm jooju la jëm xam la lebaloon xaalis ba ci moom la jëm daal di koy wan gannaaw dem mu jooju it bi waxtu wi jotee moom mi nga taxaw di xaar ndax dana gis genn gaal bu costé ndax waxtu wi ko mbokk mu waxoon jot na mu taxaw ci tefes gi di xaar ndax dana gis benn gaal bu costé ba xam dana gis jëmm joojee mu ñëw jox ko xaalis ba mu ko lebaloon mu taxaw gisul genn gaal ba mu demee nag ba war a wàññeeku mu seen benn dénk buy tëmb ci ndox mi di ñëw jógee ca waaja suñu borom di ko puus ba dénk bi egg ci ay tànkam te mujjee neen bi may jël dénk bi sax di ko yóbbu sama kër xelam sax nekkutoon ci junni dinaar yi yam joxoon waaji da ko doon jël rek ngir da koo soxla ca kër ga ngir mën koo def mat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaye bi mu ñëwee andi ko këram ba teg ba xaj semaine yi ba dóor ci dénk bi rek ci la junni dinaar yi génn ak leetar ba mu ko boole woon nag mu xool leetar ba jàng ko mu gis kam lebaloon moo ko bind kam lebaloon seet la woon ko yàlla na ko yàlla doon a seeda moo ko bind waaye jëmu jooju it doo la wut loola ci ndax ñëwaat na ci dëkk ba gis waaja waññiwaat junni dinaar jox ko waaji na ko lii nag mën na ko la nga ma lebaloon ndax ba léegi jàpp ne waa ji jot na cam déet amu ci lu ko leer ba mu gisee waññiwaat junni dinaar jox ko waaji na ko lii nag mën na ko la nga ma lebaloon waaji na ko egsi na bu yàgg ba nga ko tegee ci ndox ma rek boobu laa ci jot kon mbokk yi da ngay jéneer xaalis bu ñu def ci dénk bàyyi ko ci am ndox dénk ko yàlla bu fekkee aw dénk la suñu borom di sàmm ci biir ndox kon jëm mat a wax kon li am solo mooy ko xiste boobu kon jànge nañ fi wóolu yàlla rek ak doyloo yàlla ak yaakaar yàlla rek moo wóor ndaxte xaalis bi ñu def ci dénk bàyyi ko suñu borom sàmm ko ci biir ndox mi lay wane ne kon suñu borom rek moo mën a sàmm ba tey da cay firnde waa beneen firnde bu muy yonte yàlla Muusa bañ koy nàmpal te suñu borom waxoon ndeyam boo ci amee am tiir rek boo ci amee lenn looy xalaat bàyyil ma ko ci ndox mi awxaynaa ila ummi Muusa an ardiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyam wala taxaafi wala tahzani inna raadduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin soo amee lenn loo ciy tiir daal bàyyil Muusa ci ndox mi te bàyyi gën ko bàyyi ci ndox ma taxul Muusa sànq kon bu yàlla sàmm aw dénk nag sàmm jëmm jooje xam nga ne kon yow tamit war ngaa mën a bàyyi sa bopp yàlla dénk suñu borom kon ba tey jëmm ji di Aajara bi nga xamee ne Ibrahima nee na ko dénk naa leen yàlla di baat bu rëy mu ne ko yàlla duñu sànq moon ko gannaaw mu gis doom ji Ismaayila xiif ba jàpp ko ak mar ba te amul benn pexe mu daal di jàpp ci sawa bi mënut a ñàkk mu daal di jug dox yéeg ci kaw safaa taxaw fa ngir xool ba xam dana gis ku mën a jàppale ndax fi aw xur la woo xam ne kenn nekku fi taxaw fa ab diir gisul kenn mu wàccaat dox jëm ca doj wi ñuy wax marwa dem yéeg foofu ba xam dana gis kenn ku ko mën a jàppale waaye gisul kenn mu daal di ñëw toog amul fenn fu mu wéeru fu dul ci yàlla ndax jàpp na ci sabab bi waaye gisul dara waaye nag ba mu demee ba nga xam ne nag pexe jeex na moom xam ne yàllaa fi sës te kan mbokk yi li ci gën a bari suñu borom moom bu lay xettale rek foofu lay ñëwee day mel ni boo demee ba li nga def lépp nga def ko toog nga xam ne fi moom yàlla dong fi sës daa mel ni suñu borom bu fa defee intervention léegi nag ba mu demee nga xam ne léegi toog nag moom nga xam ne moom fu mu doon wër mbir mi sax faru ko fekk daal dafa ñëw rek fekk Jibril alayhi salaam gannaaw ko tànkam la dóor ci suuf si rek ndox ma génn mbokk yi ba léegi ndox maa ngi fa ndox ma gën a barkeel ndox moom ci kaw suuf amul ndox ma ba léegi moo fa nekk di ndox mu yéeme ndox mu deewaar moo xam ne ndox xam yi nga xam ne seen xam-xam daa aju ci wàllu ndox sax xam nañ ne ndox mi am na ay xasaayis am na jagle yoo xam ne kenn fekk ko ci te loolu lépp te ndox moom mooy ndoxum sam-sam ba léegi ma nga fa te lépp kenn ko waral mooy jàmm boo xam ne nii daa bàyyi boppam suñu borom mooy sunu maam Ibrahima ak soxnaam suñuy wax Haajara
kon jamono bi ngay dox Safa ak Marwa yow jullit bi na nga fàttaliku xew-xew boobu te gën a wóolu yàlla di bàyyi xel yàlla foo toll wéetaay boo mën a wéeti te amoo ku la wéetale na nga bàyyi xel ne yàlla di wétlu ko yàlla. mbokki alxuraan boo ko dee jàng gis Ibrahima bu ne cëpp Makkatal Mukarrama moo ko soxnaam sa Haajara ak Ismaayila wóolu yàlla ga àgg na foo xam ne mëne su ko misaal. seetal ñaan gam doon ñaan ni ko suñu borom nangoo tey te ji ba dee Makkatal Mukarrama jamono yooyu bañ fa taxaw di ñaan boobu Makka dara néew fa waaw tey jii boo xoolee boo dematee Makkatal Mukarrama xool na ko suñu borom def nga xam ne sëñ bi ñaanu ko Ibrahima googu suñu borom nangu na ko ndax bam naan rabbana inni askantu min duriyati bi waadin gayri si sar'in inda baytika al muharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min alsamarati la'allahum yadhkurun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nuhlin wa ma yaxfa ala allahi min shay'in fi l ardi wala fi sama jamono ba muy wax loola ñaan boobu doy na waar lool waaye ñaan googu suñu borom nangu tey fa ab jullit nekk rek tey sa xel mépp mu ngi ci barab bu tedd boobu kon ne waa ne kon ku bàyyi ak sa bopp yàlla rek waxtu wu ne yàlla dal xettal yàlla di ànd ak yow kon ne waa ne kon suñu maam Ibrahima ca tawxiid ja ca wóolu yàlla ga ca gëm yàlla ga lépp tey moo ko may tey li mu am tey nga xam ne tey fu ne la nit di bàyyi ko gox bu ne adduna bépp fu nekk la nit di bàyyi ko ñëpp maas jëm ci barab bu tedd boobu noonu suñu borom man yatiina min kulli fajjin amiq nga xam ne fu ne nit mu ko bàyyi ko ngir ñëw ci barab bu tedd boobu fas yéene fay jële ay xewle ki ngëneel ba tey bokk na ci ba tey li ñu jëriñoo ci biir aj gi mooy juyoog yéefar yi xam ngeen ne jullit bi waxtu wu dañ koo digal mu juyoog yéefar yi juyoog yi nga xam ne ay musrikoon dañuy bokkaale ak yàlla te loolu fi muy feeñee xam ngeen ne musrikoon yi jamono bi nga xam ne islaam ñëwagul te ñoom ñu daa aj booba xam nga ñoom arafa ñu ngi faan jógee balaa jant sox bi yonte bi ñëwee nag sallallahu alayhi wa sallam ñun dañu xarab jant sox ñu soog faa jógee ngir rek juyoog ñoom ngir lan juyoog ñi nga xam ne ay musrikoon lañ ñoom lañ doon def teguwul ci xam-xam teguwul ci waayu lañ doon def moom ci xel rek la tegu kon ab jullit lépp loo xam ne ab yéefar da koy def rek wala ab musrik da caa war a juyoog moom bokk na ci ñoom bu misaan aj ba pare dañuy taxaw foofu nag kenn ku ne génn taxaw seen kilifa yi nga xam ne seen maam defoon ay jaloore kenn ku ne taxaw di kañ maamam di ko bakk tagg maamam ku pare rek sa morom jël ku pare sa morom jël suñu borom ne nag moom su ngeen noppetee ci aj gi di ngeen waxtaane ki nga xam ne moo bindoon seen maam yi bind seen baay fa isaa xadaytum manasikakum faskurullaha ka dikrikum abaakum ba gi passé tey nga ajatee pare di ngeen taxaw nag waxtaane ki nga xam ne moom moo bind seen baay bind seen maam yi ñoom comme ñoom naa taxaw tagg seen i maam ak tagg seen i baay ñun nag suñu borom digal ñun suñu paree ci aj gi rek ñu fas yéene tudd yàlla kon lépp suñu borom du ko wootee tudd googu ñu daan tudd seen baay ak seen maam yi moo tax suñu borom wax ñu moom suñu paree ci aj gi rek nañ tudd suñu borom lu bare bare faskurullaha ka zikrikum abaakum aw ashadda zikra ba tey bokk na ci njëriñ yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci aj gi moo jikko yu baax yow jullit bi bu defee sa pas-pas ba mu baax boole waa ci ay jikko ndax suñu borom mën na fa mën a faada fi innal hajj ba rafas amatul mooy mbóosóor su diggante jigéen joo dëgganul fu soox génn ak topp wala jidaala fil hajj même boo toogee nit sax ngeen di wax kàddu gu nar a yëkkati ko nga nar a xuloo bàyyil nga xam ne loolu boo ci tënkoo ci aj gi ci biir aj gi ba dellusi day fekk ne yow jikko yooyu boo continuer da nga doon nit koo xam ne nit ku set ngeeloon nit ku set ba tey bokk rek ci njëriñ benn ak jullit ñi xam ngeen na bu ñu nekk ci biir aj gi ba ñëpp maase lambaayu kenn sul yëre ñëpp maase di yëkkati genn kaddu di wétal yàlla doo xàmmee buur bi doo xàmmee président bi doo xàmmee borom alal bi doo xàmmee ku néew doole ki ñëpp maase yam foofu day war a nekkoon fii moom kenn rek moo fi buur mooy suñu tabaaraka wa taala ñëpp moom la ñuy maase jàmm kon daal mbokk daal ak makk daal ci nekk ci ay njëriñ ki ngëneel kenn moo ko lim du jeex kon daal ñu ngi taxawlu foofu ñaan lépp loo xam ne aw yiw la nga xam ne suñu borom wërsëg nga leen ñu war a dem ci néeg bu tedd boobu yàlla na suñu borom bi bu ci jàmm ak salaam nangul leen seenu aj ñu fi nekk it
suñu borom defal ñu ay xéwal bañ ma dem ci néeg bi tedd boobu suñu borom nangul ñu teewee ko ay déwén waneen daal añ mag daal promotion la boo xam ne bu ñëw daal képp ko ab jullit war nga caa profité ndax fan yu tëdd la fan yu màgg la yoo xam ne nii fan yoo xam ne suñu borom barkeel na ko lool te lépp nag mi ngi aju ci ñaanu ko suñu maam ju tedd jooju suñu maam Ibrahima alayhi salaam yàlla na ko yàlla fayal kon daal ñoo ngi taxawlu foofu di jéggulu ñëpp di ñaanu suñu borom defoon tawfiq dafa dégg ak topp in uridu al islam mastataxtu ama tawfiqi ila billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh